salaamaaleykum sama gars yi ñu ñëwaat ak yéen encore téléspectateur de Big Dealer in the house ñoo ngi fii nii encore comme d'habitude ñoo ngi fii nii si Kancha Diego Armando Maradona di préparer match Sénégal Israël tey fii ak si kanam la fii ak dans 30 minutes incha allah waaw di leen wax ne tamit lu am si match bi lu si xew yëpp di leen ko jox tey incha allahu rabbi di ñaan yàlla tamit tey Sénégal équipe bi am ndama parce que tamit ma leen di wax premier match fii lañ ko joué am défaite. Donc c'est bon que tey ñu am benn victoire dugaat ci classement bi dugaat ci compétition bi il paraît qu'il y a un changement le numéro 5 bi joué bi dugg deuxième mi-temps il paraît que tey day départ donc dinañu xool tey changement bi daaf wax ne tey équipe bi dina andi beneen esprit d'équipe tamit yooyu yëpp dinañ ko xool tey dinañ xool ban la kii fii ak ci kanam tuuti dinañ dugg ci biir joueurs yi ngi commencé di def échauffement yi donc fii ak ci kanam tuuti ñu xuus ànd ak gars yi dugg ñoom ci biir wan leen lu am ci biir stade bi comme d'habitude ñoo ngi dans Big Dealer in the house sama gars yi gars yi ñoo ngi ko gisee ñoo ngi nii di xuus ak gars yi di dugg ci biir stade bi ñoo ngi nii di ànd ñoo ngi jaar si guichet yi fay gars yi dugg ànd ak ñoom dem seetaani match bi donc dans 10 minutes rek ñu commencé jox leen information yu leer nañu si match bi. ko gisandoo gars yi ñoo ngi fii nii si guichet bi sénégalais yee ngi nii di rang comme d'habitude gars yëpp a ngi nii di rang di waaj a dugg ci biir stade bi yéen ko gisandoo gars yi xool leen lii nii benn duñ ma ko régaloo duñ ma ko may léegi communauté Israël moo ma ko may lii rafet na jekk na c'est ça le fair play c'est ça le fair play gars yi xoole ñëw na seetaan si match ànd ak ñun may sénégalais muy waa Israël ñu ñëw seetaan si match mu jox ma régaloo ma jox ko benn fulaar Sénégal lii mooy football c'est ça le football fair play la donc ñu ànd ak ñoom rek xuus ak ñoom dugg seetaan match bi dégg ngeen ok sama gars yi donc ñoo ngi nii yegsi nañ ñoo ngi nii ñu jox leen tuuti quelques actions match bi démarré na il paraît que Sénégal ñoo ngi joué bi bien ñoo ngi entamé bon match donc ñu leen di jox match bi dégg nga match bi ngi nii yéen koy gisandoo sama gars yi donc ñu wàcc ak ñoom xool sénégalais ni ñuy dundee match bi démarré na donc ñu xool wàcc ak ñoom gis xool sénégalais ni ñu koy dundee gars yi. waaw gars yi ñu mu ñëwaat ak yéen donc public sénégalais baa ngi nii rafet na jekk na gis ngeen public bi ñoo ngi taw di supporter suñu équipe vert zone rouge bi lii moo ñu fi tax a ñëw donc yéen a ko gisandoo donc tout le public sénégalais il est là présent comme d'habitude toujours derrière les lions du Sénégal le 12e gaynde bi lii mooy 12e gaynde bi tey fii Argentine 12e gaynde Argentine ngi nii di leen encourager di leen wax ne tamit comité de direction baa ngi nii suñu wet donc et aujourd'hui c'est le Sénégal uni c'est le Sénégal dans un seul but c'est le Sénégal pour gagner aujourd'hui gars yi tey dañuy gagner tey sama gars yi vive le Sénégal toujours dans Big Dealer in the house comme d'habitude. waaw sama gars ñu ñëwaat ak yéen encore toujours dans Big Dealer in the house match bi mi-temps la léegi 0-0 gars le football est trop passif amuñu trop réaction li ñu doon xaar si équipe bi mooy renforcement offensif bi attaque bi loolu lañ doon xaar lu ëpp mais attaque bi c'est très mou amul ay solution chaque fois dernière passe bi day bloqué donc ñu xoolaat loolu noonu xam naa ne Malick Daaf dina xool ay répétitif ci affaire yooyu noonu dina xoolaat bu baax préparation yu mel ne noonu léegi daal ñu xaar deuxième mi-temps bi incha allah sénégalais yaa ngi nii comme ni ngeen ko gisee sénégalais yaa ngi nii ñëpp kontaan xoola saa waay sa ngi julli ndeysaan saa waay ngi julli ñoo ngi ñaan yàlla ñoo ngi def lu ñu mën gis na ne yaa ngi julli nekk ci biir stade Diego Armando Maradona joueur di football toujours si mi-temps muy julli per loo ñaanal équipe bi. waaw xanaa ñaan yàlla rek yàlla may ñu ndam et puis mu doon ndam bu sedd te mu jig ñu quoi loolu rek la ñuy ñaan yàlla di ñëpp ñaan nag aussi nañ ñaan yàlla may ñu ndam te muy ndam bu sedd guy te tamit mu jig ñu quoi di jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf. waaw yéen ko gisandoo donc waaw ñu ñaan yàlla waaw yàlla may ñu ndam tey ndam bu sedd guy incha allah rabbi.
waaw sama gars yi ñu ñëwaat ak yéen ñëwaat ak yéen encore toujours dans Big Dealer in the house match bi jeex na léegi les petits ils ont pas démérité ils ont allé chercher le match nul ils l'ont retrouvé donc gagné nañu def nañu match nul plutôt un but partout un match que dans l'ensemble mënoon nañ ko gagner mënoon nañ ko gagner ndax les occasions ils étaient là amoon nañ occasion partout dans le jeu mais chaque fois comme d'habitude comme ni ñu leen koy waxee finition bi mooy ñëw toujours la finition modeste am na rentrée de jeu am na boy yu bees ñu gis tey ku mel ni numéro 11 bi ils ont fait une bonne rentrée de jeu dugg nañ si dugg bu baax donc lii la yàlla dogaloon tey def nañu match nul ils ont pas démérité on va attendre le match privilégié le match bu gën a important bi mooy doon contre Colombie léegi su paree Colombie mooy football résultat am dina important si ñun dina important trop ndax dina wax si classement bi tey boo xoolee tey ñun 1 point la ñuy taxawee benn défaite benn nul donc classement Colombie tey victoire Colombie wala défaite Colombie dina am benn résultat bu mu def si groupe bi donc loolu tey dinañ xaar tamit résultat Colombie pour xool lu mu ñuy jox diggante Colombie ak Japon bu leen fàtte ne Japon moo ñu dooroon Colombie tamit moo gagné premier matcham donc c'est les deux premiers qui vont s'affronter pour une petite finale du groupe donc ñu xaar loolu noonu sama gars yi lii la yàlla waxoon lii lañ dogaloon tey andi woon noonu lañ ko un but partout Sénégal Israël ils ont pas démérité les deux équipes. waree boo leen xoolee ñii ñoo yoroon wàllum animation bi ñii ñoo yoroon wàllum tëgg meeg lépp sama gars yi noo leen dundee match bi noonu ko gisee. waaw salaamaaleykum ñu ngi nuyu sama gars yi nekk ci dëkk bi yëpp di nuyu waa Sénégal waaw di am kontaan nag wax dëgg yàlla ndax yàlla moo yor ndam. waaw yàlla moo yor ndam booy yi def nañ li ñu war a def xam nga ñun tamit def nañ li ñu war a def ci kaw tribune bi yàlla suñu borom moo dogal li mu dogal kon nag ñu ngi ci ginnaaw gaynde yi rek dooleel leen jàppale leen waaw saa su ne ci kàttanu yàlla. kon yéen ko gisandoo di ñaan yàlla match bii di ñëw suñu borom may ñu ndam tam doon lu gën ci ñun. waaw gars yi noonu ko gisandoo li mooy 12e gaynde bi fii 12e gaynde bee ngi nii donc yéen ko gisandoo xoolal bagage yu sew sewaan yi yëpp a ngi nii waaw gars yi ñëw nañu supporté nañu amoon na ambiance amoon na lépp amoon na tëgg amoon na fecc amoon na lépp doom day noo gisee match bi. waaw ñu ngi sant yàlla ba alhamdulilah sant wér waaw match bi wax dëgg yàlla mala suerte la rek vraiment mais booy dëgg yàlla fu mën nañ li ñu war a def daal def nañ ko xëy na nag manque de chance moom moo am mais nañ leen encouragé rek xam nga tàccu leen vraiment parce que coupe du monde dafa yombul xam nga coupe du monde dafa yombul. boo ñëwee xool yeneen équipe yi fi nekk rek nga xam ni Sénégal du équipe bu ndaw andi nañ équipe bu baax mais yeneen équipe yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk si tamit ay équipe yu baax lañ il faut que ñu jéem a comparer football xam nga ak kii parce que football day loo xam ni du da ngay ñëw rek jaar ci kaw équipe bi jàll il faut ngay jéem a calculer gérer xam nga ba génn sa premier tour boo génnee sa premier tour nag bu yàlla defee nga qualifié huitième de finale bu boobaa la ñuy xam footballu Sénégal fan la féete mais nag yàlla na yàlla defal yeneen match yi ci des ñu am ndam génn qualifié dem ba final jël coupe bi yóbbu ko Sénégal ba ak sëñ Tuubaa ak ça. kon gars yi bi lii moo doon tey lii lañ leen andiloon tey gars yi lii moo doon match bi tey Sénégal Israël un but partout neexoon na bëri woon na gars yi fii laa koy yamale ba beneen yoon samedi prochain incha allah pour Sénégal Colombie ñu leen di xaar toujours dans Big Dealer in the house sama gars yi.